tey nag ñu fas yéene ànd ak kilifa boroom xam-xam bu kenn dul naatable ñaankatu yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi ñu gën ko xam ci Serigne Abdou Guèye Ridial Serigne Abdou Guèye Ridial nuyu nañ la. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabban yaxdurun. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di leen siyaar di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal fan wu gudd wànd ak wér ba mu àggale ay naalam ci darajay lislaam. ñu ngi leen di siyaar yéen waa Dakar People di leen dalal jàmm. ñu ngi lay fay sëriñ bi tey nag ñu seet si la comme niñ ko faral daan ko defee pour am ak yow waxtaan laaj ak tontu waxtaanee xam-xam waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. question bu si njëkk rek sëriñ bi tey jii bëggoon nañu waxtaanee mbiram ñaan yàlla. daanaka mbiram ñaan yàlla dafa nekk li nga xam ne tey jii lu yaatoo la macha allah bëri na ay buntu tey jii tamit képp ku xam réew mu ñu nekk xam ne réewu diine la réewu ñaan yàlla donc mbiram ñaan yàlla day nekk li nga xam ne dañ koy faral di ko dégg souvent tey jii lan nga ñu mun a laaye biir ci mbiram ñaan yàlla lan mooy déggi ñaan yàlla ana lan mooy njëriñal ñaan yàlla ci doomu aadama. ñu santaat yàlla ñaan yàlla moom yàlla moo ko digle adduhooni an astajib lakum la in sakartum la sidannakum. yonent bi waxaat ne sallallahu alayhi wa sallam adduhaahu silaahul muminin. kon ñaan moo doon loo xam ne ki dund da koy soxla ki faatu da koy soxla loolu rek mooy menn mbir moo xam ne kiy dund soxla na ko ki faatu soxla ko. sëriñ beeg wàlli yu weeg yonent beeg ñëpp ci yam ndax boo nee sallallahu alayhi wa sallam tekkiwul lu dul ñaan. kon ñaan yàlla moom lu war la anami ñaan yi nag ak kii ñaan li muy ñaan loolu mooy détail yi waaye ñaan yàlla moom yàlla sax boo xëyee sax ba jant sotte ñaanoo ko mere na la ca bis boobu ndax wax na ko sax ci ab aaya xëy na dina ñëw sama xel ma leeral ko bu baax a baax incha allah. macha allah sëriñ bi leeral li am na solo trop dañuy faral di gis ni mbiru ñaan ak mbiru sarax des fois jaamu yàlla yi dañ ci am ay lënt des fois lan mooy différence su ñaan ak sarax. waaw ay bol bëgg wax sax léegi mooy innal lazina yastakbiroon an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxilina. ñi nga xam ne dañoo rëy ba duñ ñaan yàlla wax na ne ñooñu boo lëggee dama leen di dugal sawara ñu doon ab denc. kon ñaan yàlla lu màgg la ci yàlla. sarax nag sadaxatun li waj illaahi kooku dafa war yàlla moo ko digle ndax nit ki dafa war di saraxe te yàlla tax waxuñu nag sarax boo xam ne da ngay rey dara ngir dara. ki deeyin yu ñaaw dana fay merum yàlla. dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara. dana fekk fu dara nekkit mu ful ko bañ di ko yëm. kon sarax moom dafa bokk ci lislaam waaye nag li tax ngay saraxee waaw loolu mooy mbir mi. macha allah sëriñ bi leer li am na solo trop mais daanaka mun nañ ne ñaan yàlla dafa am ñaan lu yàlla am ñaar yi ban moo ci gën a yayu sëriñ bi. waaw ñaan lu yàlla moom man xaw ma li nga bëgg a wax foofu. waaw koy waaw waaw ñaar yëpp a baax waaye nag ñaan xam nga mi ngi mel ni tailleur bi ki mën a ñaw di ñawal boppam ak ki mënta ñaw dem joxe ñu ñawal ko. ki nga xam ne mën naa ñaw na ñawal boppam ki mënta ñaw nag nu dem ñu ñawal ko mooy ki nga xam ne am na itte te ak jaamu yàllaam wala xam-xamam mayu ko itteem bi moom mën koo fajal boppam mu jóg dem ci koo xam ne njort na ne am na xam-xam te it moo ko gën a sell ci diggam ak boromam mu ñaanloo ko ci alxuraan suñu borom dindi fajal ko loolee. te ñaan yàlla jóg sol sa mbubb ne xaaral mu ñëw dem ñaan lu ji loolu dara nekku ci li ci bon mooy nga jóg dem ci ab njabarkat wala ab fitiskat wala waaye jóg dem ci nitu yàlla kuy liggéey ci alxuraanul karim mu dem ñaanal la ci yàlla jaar ko ci alxuraan ca lam xam ci secret yuy faj sa aajo boobee nga jëfandikoo ko loolu dara nekku ci. macha allah leeral li am na solo trop bu ñu weesoo loolu sëriñ bi daanaka li nga wax ni daanaka lu loo xam ne dañ ko tere. mooy maanaam mbirum njabar bi maanaam xam-xam bu ñuul bi nuuraaniyu bi zulmaaniyu bi dañu gis ni dafa nekk benn xam-xam bi nga xam ne dafa commencé jël ay dayo yu bëri am na ñuy dem ba di wax sax ni ñaanum alxuraan dafa nekk li nga xam ne tey jii dafa yéex ñoom dañuy préféré dem ci mbirum njabarkat yooyu noonu xam-xam bu ñuul bi daanaka nee nañ suñ demee si foofu la ñuy gën a gis seen bopp seen mbir fa lay gën a gaawee luy waral lu ni mel.
loolu ku ko wax da ngaa ñàkk xam alxuraan rek wala nga daje ku xamul dara ci alxuraan waaye lu jóge ci yàlla jaar ci ab malaayika wàcc ko ci ab yonent ab jullit bu taxawee ne loolu dafa yeex kon jullit boobu war des naa seetaat ak ngëmam ba xam ndax alxuraan ci melaw suñu borom la mu jox ko jibril ne ko yotal muhammad sallallahu alayhi wasallam muhammad leeral ko ci kanamu jullit yi ngir langage arab bi mu doon mu li tax mu wàcc ci yonent bi nekk arab mooy li yonent bi nekk arab ñi muy waxal nekk arab bu dul woon loolu bu doon yonent bi beneen xeet la it alxuraan beneen xeet lay doon kon daal li ma bëgg a tënk mooy nit ki wërta ñaaw njort ci alxuraan wërta ñaaw njort ci diggam ak boromam ba tax mu naan fi wacc nooraani yu bu set wecc bu leer dem di jëfandikoo loo xam ne lu ne mën na ko caa fekk ndax ku jóg dem ci ab njabarkat loolu bakkaar bu rëy rëy def cee nekk kon war na daal kiy jóg di ñaan lu ji mu jóg xool nitu yàlla ko sell kuy ñaan ci alxuraan mu ñaan ci suñu borom defal ko la mu bëgg incha allah yeex gee gaaw gi moom mi nga aju ci tabixa nit ki nit ñi dama leen di misaal ci oto yi am na oto yoo xam ne bu ñu déparé tuuti déclenché am yoo xam ne dañuy daw ba sori door a déclenché am yoo xam ne seen déclenchement day yeex noonu la nit ñi mel ci seen biddiw moo tax ngay ñaan lu naan gisaguma li ma ñaan fekk na ñaan ba tekkiwul ne dafa nanguwul dafa des tuuti ngir yàlla dana nangu ñaan tamit ci anam yu baree bari nit ki dina am musiba mu ko war a dal wala mu dal ak njabootam mu dem ñaan lu ji suñu borom jël ñaan googa remplacer ko loolu mu waroon a gàtt fan suñu borom jël ñaan nga remplacer ko bu fekkee ne ku gàtt xam-xam la wala mu gàtt xalaat nag danaan la ma sëñ ba ñaanal nanguwul te fekk na bu gisoon la ko yàlla remplacer le dootu day sant bu baax a baax a baax a baax. macha allah sëriñ bi leerale am na solo trop macha allah xam naa ci pàcc boobu rek la ñuy continuer parce que daanaka yi ni mel dafay am ñoo xam ne ñu bëri da leen faral di dal dañuy dem ci sëriñ yi ñaanlu ba sonn gisuñu après ñooñu dañuy wëlbatiku di diingat naan sëriñ amatul lan ngay laaya biir ñi nga xam ne tey jii taxawaay boobu la ñu amee wala dégg-dégg boobu la ñu am. waaw sëriñ amatul moom ku koy wax rek yow yaa teseegul ak sëriñ waaye nga dem ci ab sëriñ fekk ko muy jaamu yàlla set sell diggam ak boromam mu leer la naññ ne kii xam nga ko ci ak sell mu yëkkati alxuraan ju sell jox la nga jëfandikoo ko war ngaa gëm ne sa ñaan boobu nangu na li ma la wax léegi rek ñaan yi anam yi muy nangoo moo bari nit ki day war a gàttu fan mbaa mu war a dee deeku ñaaw wala musiba dal ko mbaa mu dal ca njabootam yàlla jël ak ñaan remplacé la ko wala mu téyel ko xam ne kii kat dafa sàggan ci jaamu yàlla diggam ak boromam sellalu ko na mu waree suñu borom jël ñaan googu téyel ko ba yomal xiyaam yii ma lay wax ni yëpp addis moo ci ñëw waaw kay bu ko jot gi mayoon benn bu nekk daan la ci indil ay saraya yu gën a leer ba nga xam ne lii ma lay wax nii teg naa ko ci xam-xam kon nit ki bu mu ñaaw njort ci diggam ak boromam ñaan yàlla moo ko digle ñaanlu yàlla moo ko digle ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku wedd lii ma lay wax ne fan la ko yàlla diglee wax naa aaya ci njëlbeenu wax ji fan la ko yonent bi waxee wax naa addis ci njëlbeenu wax ji kon xam-xam foofu la mën a yem da ngay jëlee ci alxuraan wala nga jëlee ci addis yonent bi te ñaari yëpp indil naa la seeni addis fi ko yàlla diglee ñaan ak ñaan lu war la. macha allah sëriñ bi leer li am na solo trop daanaka loolu rek daanaka buñ ci xuusee rek daanaka day guddal émission bi bëgg itam tamit waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu yàlla yi ñoom la ñuy faral di am ci seen dundin ak ci seen nekkin yu si mel ni mbirum cat des fois day nekk li nga xam ne day gàllankoor jaamu yàlla yi donc yu si mel ni mbiram kaaraange daanaka dafa nekk loo xam ne lu am solo la ndaxte yaakaar naa ni jaamu yàlla bu nekk sañ na ne moom du def nit lu bon mais kenn ñemewul ne nit du ko def lu bon. loolu mooy dëgg xam nga alxuraan 6666 aaya la doon 114 saar di juróom benn fukki isib kon léegi loolu nag li ci nekk ci biir ay luy faj cat ak ku ne xam na ne li ciy faj cat moom cat sax suñ borom junj na ko ci suratu xalam nun wala xale ma yasuroon boo jeexal wa in yakaadu lasina kafaroo la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u ila axiri aaya wax na ko foofu kon cat lu am la mën nañoo indi saraya yu leer nañ beneen bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul tudd na ko ci sindi ci xasid ak sindi di du jar ñuy ñëw bokkun muy salna min sarri chance di ma sarri famin wa sarri ayni loolu leer na naka lay def ci nit ki nag bu jàppee nit ki lu mu koy jural mooy li ci ëpp mooy bu doon daa jàpp koo xam ne daa nekk marché di jaay njaayam dox lool bu ko cat duggee rek du mën naa xëy bañ a soqi ko bu dee liggéey bu mën a liggéey bu ko cat duggee mën naa xëy bañ a affaire ba commencé di daanu kon loolu ku ko tàmbalee gis ci sa bopp demal ci alxuraan ñun ci alxuraan lañ nekk ci la ñuy yebal nit ki
fu waay mën a ñaanloo ci àdduna na nga dem ci nitu yàlla bu lay ñaanal ci alxuraan loolu lañ lay digal kon képp ku am cat loolu ay mi ngi fi yu wér peng ndax am na yu ñu defar yoo xam ne ci suratu yaasin lañ koy liggéey boole ko ak juróom-ñaari reeni ngeer nit ki sangoo ko juróom-ñaari fan fu mu fekk cat ak liggéey ak rab da koy dindi ba mu set wecc amul sikki sàkk loolu ñu koy defal ñoo koy waxal seen bopp te loolu xam-xam foofu la yem li nga ma defaloon gis naa ko kenn ku nekk xam na ne fi la li ngay def sotti mën a yem. macha allah Serigne Abdou Guèye Ridial leer li am na solo trop xam naa bu ñu paree ci pàcc boobu tamit daanaka nit ki bu xaaree boppam ba pare ba yu mel ni yenn musiba yi bañ ko dal daanaka dana am loo nga xam ne tey jii dana ko wut mooy ci mbirum amam mbirum koom-koom yu si mel ni mbirum ubbeeku donc tamit dañu gis ni njëriñal ubbeeku tey ji nekk na li nga xam ne lu am solo la tamit képp kuy jaam tamit war nga ko mun a gànnaayoo. taxta li kulla baabin kunta fatihahu li awliyaahika ya fatahu yàllaaw xam nga ubbeeku suuratu fatxi ñu bari jàng nañ ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan wa yansuruka llaahu nasran ba ca ilaa axiri wa yansuruka llaahu nasran azizan am na liggéey yu ñu ciy liggéey waaye ubbiku yi daa bari ay xeet tey jii pour nit ki nga xam ne daa bëgg am alal wala mu bëgg a bari wërsëg wala mu bëgg palaasam di dox kenn ku ci ne yow yaa xam daal na nga ko bëggee waaye tey su ma la doon leeral rek ci nit ki ñi nga xam ne dañ fiy bàyyi alxuraan ne dañuy dem def fitiis ngir bëgg am alal alxuraan indi na solution ci loolu bu yàgg tey jii ñiy asraar xam nañ la xalqu samawaati xam nañ ko bu baax a baax secret la xalqu képp ku ko am te muy lu wér leer na la naññ ne moo gën a gaaw ci may nit alal naka lañ koy liggéeyee am na boo xam ne ay façon la nag am na boo xam ne da ngay jël 110 000 francs 110 000 francs yëpp da nga ciy bind la xalqu samawaati ba mu jeex nga jël fukki kayit ak benn fukki kayit yu weex ak benn yóbbu ko ci jàkka wala juma wala marché fu nit ñiy daje rek fexe ba am foo ko fa bokk mu fanaan boo xëyee am na loo ciy liggéey moom ci kayit yooyu ndax secret boo ko weeree dootul am njëriñ nit mën na koo dégg di ko jéem a def fekk na am na lu mu bàyyi léegi boo jëlee kayit yooyu ñëw liggéey ci li nga ciy liggéey boo ko fanaanalee ba bët set da nga koy indi ci kër gi jël 110 000 yooyu nga bindoon da nga koy lakk ba mu def doom ñu bari nag ñemewuñ loolu 110 000 yi laa la wax da nga koy lakk ba mu def doom nga boole kook saafara boobu di ko raayoo incha allahu rabbi kenn mënu laa teree am alal faw kenn dootu la dimbali incha allah ay dimbali ma nii may ma xaalis ma jàppale ma nii yow la ñuy ñaan si ndimbal waaye yow dootoo ñaan dimbal kenn loolu benn la beneen bi su fekkee ki nga xam ne millionnaire la ba pare bëgg a nekk milliardaire day jël 1 million ñu génn ci benn 10 000 loolu lan la 999 000 yooyu lay jël ñu liggéeyal ko la xalqu samawaat 999 000 yëpp da koy lakk non 1 million mooy 10 000 laa wax waaw 990 000 yooyu yëpp da koy lakk ba mu def doom xam nga loolu lu jafe la ngir sa 990 000 lakk ko ba mu doon doom ku gëm yàlla dëgg ko man waaye lay ñëw moo ko ëpp mooy millionnaire bi bëgg a nekk milliardaire lay wax su ko lakkee ba mu def doom moom itam da koy raayoo insha allahu rabbi dina nekk milliardaire may defar milliardaire alxuraan la nekkut ne man maa lay def milliardaire de ndax fi Sénégal wax fi dafa naqari da ngay wax ay gone yoo xam ne di wax loo xam ne duñ ko teg fenn te ku ñëw ma wala dalil du man maa lay may milliard yàlla mi moom milliard def secret bi ci biir alxuraan moo la koy may ci kattanam waaw kay beneen bi wax naa ko ba tey mooy yi nga xam ne da ngay jël billet xaalis billet bi doo ko lakk da nga koy dugal ci biir sangaay bi rek di ko sangoo kooku tamit képp ku bëgg wërsëg incha allahu rabbi da nga ko am ba sant yàlla li ma lay wax nii nag du lu may defar nit ñi ñuy dem man ci sama bopp man wala ngay laax di jaay faaw da ngay laax di lekk ñu ngi sant yàlla ci lépp. macha allah Serigne Abdou Guèye Ridial macha allah daanaka képp ku la xam ne ni suñu borom may na la ay buntu yu bare macha allah ci mbiram ubbee ko ba daanaka tey jii képp koo ci jëflanteel rek daanaka résultat yi mu ngi ñëw macha allah mais tey jii lan mooy secret Serigne Abdou Guèye Ridial ba tey jii képp ku mu la jëflanteel nga gis résultat. waaw Serigne moom boo bëggee am résultat rek mooy da ngay sellal sa diggante ak sa borom. sax ci jaamu yàlla sax ci ismulaayil ahsam bu wér di ko wér suba ak ngoon da ngay jaamoo bii du wuto bi ijaaba ngir li ngay def te itam ginnaaw boo amee xam-xam bu wér ba noppi man pour man sëriñ mënta am te jàngoo alxuraan mënta ne mënoo nekk sayfu asraar te jàngoo alxuraan
mënoo nekk sayful asrar tamit te amoo ismulaayil ahsam bu wér buñ saytu ba mu wér loolu mooy tax sa ñaan saa soo ko defee rek suñu borom may la ci ndam incha allahu rabbi loolu mooy suñu secret jaamu yàlla rek sax ci set lekk lu lew liggéey jaamu yàlla yërëm nit ñi ñëw ci ñun leen dimbali ci alxuraan ak xam-xam bu set loolu rek mooy sama secret. macha allah sëriñ Abdou Guèye Ridial daanaka émission bi mu ngi bëgg a gudd mais xam naa tey jii mënuñu la seet si te duñu waxtaanee mbiram faj ndaxte daanaka képp ko xam sëriñ Abdou Guèye Ridial xam ko suñu borom may na ko ay tegtal yu bëri ci mbirum yenn jàngoro yi nga xam ne ñooy faral di gàllankoor jaamu yàlla yi yu si mel ni hémorroïde diabète ak yeneen tey jii yan tegtal nga ñu mën a indil tey jii ci jàngoro yooyu tey jii nga xam ne suñu borom may na la ci loxo bu gudd macha allah ba tey jii nga ciy laaye biir jaamu yàlla yu bëri. waaw lu santaat ci yàlla rek loolu itam luñ jàng la rek du loo xam ne dañoo tëdd ñu génn ko déedéet luñ jàng la ay garab la yoo xam ne dañ koo saytu ba am ci xam-xam bu wér peng bii ngay gis ni mooy dox ci puissance naturelle nag bokkul ak garab boo xam ne da nga koy jël ay quelques minutes rek nga am li nga bëgg après déedéet bii day traité ki nga xam ne dafa néew doole te judduwaale wu ko puissance naturelle lañ koy jox dañ koy faj ba mu wér loolu moom du ma ci bari sax lu may wax ndax ñi ko xam nañ ko bu baax a baax kii moom la ñuy wax buuru siti ki nga xam ne dafa am siti ba siti bi def yaram yu ay heure wala muy tàng yaramam wala boppam di ñàkk kawar day sangoo saabu bi fi def heure yi mu di ci diw pot bi kii mu di ko naan matin midi soir kooku day faj siti ba mu set wecci du sax jar may yëkkati yëpp waaye siti hémorroïde kyste fibrome diabète hépatite C hépatite B yenn saa yi nag nga lim ñu ne xanaa moom lépp lay faj waaye gëstu bi moo toll noonu boo jëlee xale bu ndaw mu mën a mokkal téeméeri sarak fukk ak ñeent gis benn docteur boo xam ne mokkal na lim xam ci ay jàngoro kenn xamul nu mu toll ni nga ko nangule xale bi nangul ko docteur bi waruloonu koo bañale noonu ndax dañoo gëstu ji ñun tamit te ku ne xam na ne garab yu wér ku ko naan am résultat amul sikki sàkk képp koo xam ne jaay nañ la garab nga naan amuloo résultat ci garab yi ñëwal ñu delloo la sa xaalis xam nga loolu leer la waaw loolu leer la waaw kon foofu la ñuy yem ci garab bi waaw képp bépp jàngoro boo xam ne tudduñu ko ku ko am boo wootee wax ko incha allahu rabbi bu fekkee am nañ ko danañ la faj ci loolu buñ la fajulee delloo la sa alal ci loolu lañ nekk. macha allah sëriñ bi waxtaan bi am na solo macha allah mais daanaka xam naa ne waxtu dafa nekk li nga xam ne daf la tënk xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi sëriñ bi lan ngay tàggatoo ana lan ngay dénk askan wi. di santaat yàlla rek di digal ñëpp ñu ànd ak dal te ànd ak gën a sax ci seen diggante ak seen borom ndax lépp lu nit ki ñàkk yàlla suñu borom wax na ne bu ma leen tegee natt la ëpp ca natt ba yéen a ko jëf moo tax ma teg leen ko kon nit ñi nañu dellu siwaat ci seen xel xam ne liñ ñàkk mënuñu koo am ci kenn ku dul yàlla li ñuy wuti tamit mënuñu koo am ci kenn ku dul yàlla nii ñu dawee jëm ci àddina buñ ko dawee woon jëm ci yàlla rek seen lépp sotti kon ñu ngi sant ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaanal Serigne Mamor Mbakke moom Serigne Mountakha di ñaanal Cheikh Basirom Cheikh Abdou Khadir di ñaanal jullit yëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm bi jaahi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam leen itam ñu ngi leen di sant baax di leen ñaan seen site bii di Dakar People suñu borom yokk ko ba def ko télévision àdduna bépp di ko seetaan barke yonent bi barke Cheikhuna Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatulah